alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. maa ngi nuyu mbooloo mu tedd mi fi teew yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, te yàlla rek tax ñu teew fi bi si tey ngir sant yàlla ak ziyaara ki nga xam ne mooy seen wasitatu, muy suñu mbokk suñu xarit di taalibe Baay bu wér, Sangue Ndiaye Babacar di turam. di ko gërëm ci taxawaayam ci lan, ci faydu bi ak mbëggeelam ci kan, ci Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. ñun dey bëgg nañ la bañ gisee ci yow mbëggeeli Baay rek lañ la bëgg, te loolu du loo xam ne luy dëñ la, ndax ci yàlla la aju, te yàlla lu aju ci moom kenn mënu koo dëkk yi. Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu anhu dafa wax ne ma kaana lillahi daama wattasal, ma kaana li gayrillahi inqataa wanfasal. yow nag ci mbëggeeli Baay lañ la gis, fuñ la fekk itam ci lañ la fekk, yaa ngi mbooloo mi nga xam ne ñépp yar nga leen ci loolu, texe nga ba texeel ñeneen. ndax Baay moo wax ne ni rahmaniyatullahi inda man yuhibbu wa naarun li taridi lil mujadili. nee na moom mooy yërmande yàlla bu mag ci kam ci ku ko bëgg moom, waaye safara la itam boo xam ne dafay lakk képp koo xam ne kuñ dàq nga, da nga nekk werante kat di werante boo xam ne amul njëriñ ngir dindi màggaay bi nga xam ne yàlla def na ko ci xoli jullit ñi, ci ñenn ci jaam yàlla yi mel ni Baay. yow nag xol yooyu da nga ko jël def ci mbëggeeli Baay, te Baay waxoon na ne buñ ma digaloon ci tasarruf, te daf koo wax rek ci wàccee boppam, waaye moom passé na tasarruf bu yàgg. buñ ma digaloon ci tasarruf danaa def tasarruf ci xol yi ñu nekkal yàlla ñaar ko. moo tax li nga def ci xol yi nit ñi ànd ak yow, payam kenn xamul nu mu toll, kenn xamul nu mu toll fii ci àddina, kenn xamul nu mu toll fii ci àllaxira. waaye bala maa continuer ci wax jooju, maa ngi nuyu kilifa yu tedd yi fi teew, nga xam ne seen teewaay rek ku jëla ñeneen la ne li nga nekk dëgg la. ndax xam naa ne ñoom buñ xamoon benn yëf bu sew ci sa diggante ak Baay doo leen ko gis. tey di Muhammad na mu ngi nii toog, dégg nga waxam sànq. tey di Muhammad Arabi Ñas mu Cheikh Xaaji Muhammad Zeynab mu ngi nii toog, ak seeni doom, seeni jarbaat, seeni sët, ñëpp a ngi fi jógee Medina Baay. te kat annaasu akiisu min an yamdaxu rajulan, waaw mënta nekk mukk nit ñi di la waxal lu baax te fekk yow ci safaan nga nekk. da ngay def lu baax ñi di la tàgg, di la gërëm, waaye nit ñi gën nañu muus di tàgg koo xam ne ci seen safaan la nekk. yow nag ba nga bëggee Baay rek nga nekk suñu xol yi, doo nekk mukk ci safaan yi li nekk ñun. yaa ngi mbooloo mi nga ànd ak yëpp. bi may ñëw jógee Kaolack maa ngi am ay gan yoo xam ne du ci réew lañ jógee. man waxuma leen ne ñëw leen ñu dem, ñoom ñoo ne ma ne damay dem Dakar ci dajey suma benn xarit bu mag, ñu ne ma dañuy dem ànd ak yow. muy professeur Zakaria mi nga xam ne wax nañ ci moom sànq, xaddam la bu mag ci tariqa Tijaan, bind na ay téere, bind na ci Cheikh Ibrahim, bind na ci Cheikh Tijaani radiyallahu anhuma, ak El Hadj Mukarram mi nga xam ne liggéeykat la, waaye itam taalib bu mag la ci tariqa. lépp lu ñuy organiser ci lu baax ci Amérique rek la ko mën ci.
ak mbokk ñetteel mi ñuy wax Abdul Murdi moom itam nga jógee ba Nigeria wala Niger wala beneen moom itam daf ko fa fekk mu ne ma damay ànd ak yow dem ndax ñoom xam nañ li nekk ci njëriñ yi mbooloo mu toll nii dajee ci buggu bàyyi ku fi teew rek soxla boo fi teewee ñu ngi am yaakaar bu dëgër ne yàlla dana la ko defal ànd ak ñoo xam ne itam Medina Baye la jógee mel ni sëñ Aliou Diallo mi nga xam ne mooy noddu ci jumaa je Abdoulaye Cissé te nga buur géwél mu ngi noonu di wax ak Abdoul Karim ak mbooloo daal ñépp ne bu ñu leen fa bàyyi ñoom ñëpp dana ñëw fekk si bis bi Khalil Muxtar mu ngi noonu yaa ngi koy tudd sànq Ali Diop mu ngi noonu yaa ngi koy tudd sànq ak ñi ànd ak ñoom Cheikh Omar Ñaan ak mbooleem ñi nga xam ne maaxi moo leen ebal pour ñu ñëw uutu ko ci daje bi yow nag sant yàlla rek moo la war ndax lii ku ko def te yàlla tax mu mën a am nii sant yàlla rek moo la war saaga yooyu ngay wax tekkiwul dara amul ci loo xam ne mën na laa forcé wala mu gaañ ci def ci benn bopp amul waaw bàyyi ci boppam saaga nañ ko saaga bu nekk nee na lu may biir naa dégg naa te dañoo xam ne góor du biir moo tax waxuñ ko Cheikh Tidiane moomu dañuy wax mbiram ne moom mooy xaatimul wilaayati muhammadiyya waxoon nañ ne ku natt lu toola nit ñi di ko incar di ko wax te ba léegi taxawuñ ba léegi nit ñaa ngi ci internet bi di ko wax lu nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñe ko doon wéet di ñaan la bàyyi mu ne boo doon nijaayam rek bàyyi taxam nga wala ngay bàjjanam wala ngay doomu nijaayam wala ngay doomu bàyyi taxam mooy waa Makka yi am na fukki at ak ñett seen biir ba mu gisee nit ñi parewuñ loolu moo ko fa génne dem Madina moo tax lii ñu lay def nii dara parce que Ahmad Tidiane dafa amoon tàngoor yaram bu ko sonal mu yónnee fu nekk di ci uddu garab bis yonent bi feeñu ko ne ko ñun ku jël suñ ñu neex yi da nga jël suñ ñu naqat yi tam li ñu la jox ci maqaama ni mu toll teguñ la du may tàngoor yaram nga di ko jàmbat Cheikh mu ne keroog laa wax ne dootuma jàmbatal ci suma yaram ba tàng bi te dootuma kuutal garab sax bul bugg mukk noonu yooyu di wax noppi ndax buñ noppee rek mooy mbir mi jeex na te mbir mi war sa jeex duñ noppi mukk waaw waaye itam duñ la mën a dara waaw duñ mën a yàq dara itam waaw dégg nga léegi kenn ci sa mbooloo mi wax na ne képp koo xam ne dangaa bañ bàyyi na nga fexe ba bu lee di dem anaxam waaw maanaam foofu lañ leen di jàppee jàpp boo xam ne dootuñu rëcc mukk moo tax ñi leen noonu di la saaga di wax leen ne wax leen lu leen neex ci àddina bi waaye bu leen dee rek waaw bu leen dee rek ndax bu ngeen dee da ngeen tase fay googu lépp te bàyyi nit du ko bugg mukk yàlla di la toroxal yàlla kay dafay teral ay nit ngir yow waaye doo toroxal waaw moom boo ko xasee ba bëgg li la war ci Cheikh Tidiane def ko li la war ci Yonent Yàlla Muhammad def ko waaw moo tax ñun duñu wax lu may ndokkeel la ci bis bii te ñaan yàlla itam mu saxal ko ku lay saaga koo xam ne dafay saaga dina bëtu man dama ne kooku jaam la ci def taw ko sax ndax bu ma ñemee damay ñëw taxaw ci sa xadara wax ak yow waaye kuy na bëtu jàppee ko jaam rek wala mbaam waaw te itam def nañ ko wali yàlla ba sonn masakul bi di jaaran bi Amar ñaan jàng fi léegi lan la wàññi bàyyi ci daawaam bi ma ote ndax wàññi na mbooloo mi jëmal ci moom daf ko may sax dëkk boppam dëkk ci boppam la am waaw dëkk ci boppam moo tax teg ko ci sa kaw loxo yi nii jàppee ko ngelaw du dara waaw ndax fi nga xas taxaw ku fi xas taxaw fokk yàlla natt la natt bi nag ndokk ba nga xamee ne ñi la nattoon mooy duñ la dara seen wax itam mënta daane sa dara mënta yàq sa dara li muy tegtalee mooy am nga wiraasa ku ko am
ñu nattu la foog ñu sonal la waaye bàyyi mu ne yonent yàlla Moussa bu nekk am na Firawna waaye mu ne moom gisul fenn foo xam ne Firawna ba moo gañe Moussa ca Moussa ya ak ca Firawna yi ci jamono bu nekk nag mu ne gisul fenn foo xam ne Firawna mooy gañe Moussa fu ñu tasee rek Moussa mooy gañe Firawna waaw moo tax mënuñ dara ci li nga nekk nii mënuñ ci yàq dara itam waaw yal na la yàlla dimbale yal na la yàlla aaral la sa mbooloo aaral la sa njaboot yal na la yàlla wattu yal na la yàlla xool bëtam bi nga xam ne comme ko xool kenn du mën ci yow dara ba may nuyoo sànq maa ngi fàtte suma xarit muy Cheikh Tidiane Ba muy ku baax gisante nañ ay yoon te lépp ay mbaax rek laa gis ci moom yónnee na sax daara jëlee ma am ci Kaolack dafay yónnee ay dimbal ñu ko may waa daara ji am na ci boo xam ne maxtaar bi moo koy doon maa ngi koy gërëm ci loolu maa ngi koy ñaanal yàlla yal na yàlla fayanteeg moom te waxtu bu nekk rek yàlla na yokku waaye yàlla mu wàññeeku lu mu jógee rek yàlla dem ci lu ko gën a kawe di ñaanal kilifa yi ci kaw président Macky Sall yëpp dégg nañu li nga wax ci moom sànq yal na yàlla kontaan ci moom yal na Sénégal yëpp kontaan ci moom yal na ko yàlla defal lim bu ci boppam lim bu ci Sénégal yàlla mën na loolu yàlla na ko def waaye daal ñun ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ci yow ñu ngi sant yàlla itam ci say yëngatu ñu ngi sant yàlla itam ci say wax lépp ndax fii bañ ci toogee ba léegi dégguñ ci benn sëriñ buñ ci tudd ku may Cheikh Ibrahima Niass waaw kon nag wax jooju mooy xujja bi tegtale ne yéen nekku leen ci dara la ngeen bëgg di bàyyi ak topp ko te moom wax na ne kenn du ko bugg lu may ci gën a joxe waxul du joxe ci gën a joxe asaad la wax si waa asaad yi waaw asaad yi daa ngi naxoo xam nañ ne moom Saïd du benn waaw yéen nag yàlla natt leen ci loolu ngeen bëgg ko bëgg ay waxam di jàngat ay maanaa yoo xam di ko ci nit ñi di li ci jëriñu di jàpp tariqa bii nga xam ne tariqa yoonam jug la li may wax ne Sidi Abdou Qadir Jilani ak Cheikh Ahmad Tidiane yëpp amul tariqa yoonam tuddee ko moom te comme yoonam tuddee ko moom te yàlla ne in tansurullaha yansurkum soo dimbalee yoonam jug yàlla dimbale la boo dimbalee alquran yàlla dimbale la te yow ci loolu nga nekk te wane nga ko képp boo xam ne am na lu ko booleeg bàyyi rek suñu mbokk yow boo ko gisee sëriñ bi ko jàppee yaa ngi ko teg ci kaw man ñu ngi kaw la waaye ñu ngi dégg li xew lépp ñu ngi dégg mbaax yi ngay def lépp waaw hatta shaaul xayri ñi nga xam ne su dugga fii léegi ne mooy sa wasta sa diggante ak bàyyi rek nga ko buggee waaw bàyyi waxoon na ne tariqa bi Cheikh Tidiane moo ñu ko indi waaye bu demoon ba jamono mu ne bàyyi leen wax alshaaw te mu ne du ko def mukk mu ne bàyyi leen mu ne ñu ngi bàyyi waaw mu ne wasalna fiha ila shuhudi wal iyaani la bi dalili wal burhan kon kenn du mënuñ ci génn yow itam li nga nekk nii bu kenn wax ma nga faale ko li wax loolu jàppale ñaar yi may wax rek mbaam wala benn jàmm waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah waaw alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah